benen relation bi moy yalla moma convoqué faw nga dégg limay wax dama ni kaddu yalla ñew ci sama nopp yonenti be ngi président maula jama de tijani ngi président yalla ni ma sayyid mohammed el cheikh maniko labayk muni mala convoqué won pour lan pour gërem la gërem na la bis niki tay gërem na la bis niki tay Sayyidi Muhammad El Sheikh Sayyidi Muhammad El Sheikh Ya Imam Al Mahdi Al Mahdi Ya Ibn Sheikh Tijah Sheikh Tijah Ya Siraj Al Awliya Sayyidi Muhammad El Sheikh Sayyidi Muhammad El Sheikh Sayyidi Muhammad El Sheikh mission imam al mahdi lima ci waxtan len rek moma ci gëna neex té damay bëgg aduna yëpp doon sama témoin sénégal même doon sama témoin parce que bare na zaman bi ñëpp ñu ngën dégg ci internet bi ñi ni sayyid mohammed el cheikh moy imam al mahdi ñi ni no warul mëna doon mom may joxe ben éclaircissement dama wax ni ñi wax ñëpp ni man may imam al mahdi bis buñu gisul yenente yalla insa ibnu maryam la wax wacc damas ñew julli sama gannaaw bu len nexé nañ ma wéddi buñu gisé lolu dañ ka nangu waxuma juddu ruhani yu dé dama ni ñi wax ñepp té ni ñom dañu gëm ni man ma yoré mission imam al mahdi dama len di jox rendez-vous ni len nañu tok ba gis yenente yalla insa alayhi salam wacc ci damas isa ibnu maryam ñew julli sama gannaaw bu boba ñom ñepp nañu gëm ci lolu amul nañu wéddi mission imam al mahdi du nakhati ha wala dunyati shukran ta dana ci ñew legi wa wonene mom du ko tekki dara nak mëno wote wo ci riw reuy yeb ba nopi ni doxan jabaru jambur mëno ko wote wo mom el cheikh la waaji may wax ni jabaru jambur lan doxan ci amerique ndaw si gis ko ci youtube bi rek fa ko bind ko ci facebook bi mu jox ko numéro ni bindante ak ndaw si ba xey diko doxan jëkëru ndaw si wonama dag bi ma wo heure bi ma wo bis bi ma wo mang ko gardé expliquer na ma histoire bi yëpp a ba z ciow li ngeen di dégg mu gennon di mim lepp deug la moma moy doxan jabaru jambour ci amerique man makhtar sar ma len ko wax li jitu moy gordi jay xawmako man xawmako mom mo xey rek wut ben video am ci réseaux sociaux yi bind ci grave révélation sur sayyid mohammed el cheikh lima ci gëna réel ko des vidéos bi ba nga xamni kenn mënu ko témbé kenn mënu ko def je n'aime pas kenn mënu ko tont ko des vidéos bi def ci grave révélation sur sayyid mohammed el cheikh wax lu ko ci neex buma ko gissone ni duma ni la ki musuko giss xawmo ani ciori bari yeb ci buma rombon ni duma ni la ki la xawmako musuma ko giss xawmo lu muy wax xawma sos bobu fum ka atté ak tam mo wax sa sox ak kuy sa sox la nga ni ñom ñoo xey ni ko bul julli bul wa accusé ay nit accusé sama ak tam mo wax sa sox ak kuy sa sox la tambalé woté li gis né am nga ben yu la gëm nga tambalé sampu né nga ay khalifa amna khalifa Thiès amna khalifa Dakar khalifa France néna xawma min xawma lan 2035 xawma yoy la wax né xawma Iran la wara dem pour dougalifa tarixam kana pass passu guru na nak da yow ak ñun ak fi Sénégal fi ni do lañ la tojal dé té bo nga xam ko bu baaxa baax yaak ñi la gëm nga sampu sé jooni khalifa nak jigen ñi sax bu ko nexé mu sampu ji khalifa néna jigen ñi ak ñep def na leni woli ta dana ci ñew legi wa wonene mom du ko tekki dara nak mëno wote wo ci riw reuy yeb ba nopi ni doxan jabaru jambur mëno ko wote wo mom el cheikh la waaji may wax ni jabaru jambur la doxan ci amerique ndaw si gis ko ci youtube bi rek fa ko bind ko ci facebook bi mu jox ko numéro ni bindante ak ndaw si ba xey diko doxan jëkëru ndaw si wonama dag bi ma wo heure bi ma wo bis bi ma wo mang ko gardé expliquer na ma histoire bi yeb a ba z ciow li ngeen di dégg mu gennon di mim lepp deug la moma
moy doxane jaburu jambour ci amiri man makhtar sar ma len ko wax am musul len deg ci emission may tuddu yu mel non ndax yoy dama koy xam baye waye ki dafa mat ñu dénoncer ko pour nit ñi xamné du dara fu tolli presque tass na seyu jambour di bindante ak ndaw ci ay wax ju bon message yep mi ngi sama téléphone bi bi ni mbollem sms bu mu bindante wala message bu mu bindante ak ndaw ci envoyé nañ mako mang ko yor fi sama téléphone da mang koy xaar mom wala kenn ko bokku ci mom min ko ma ñew fi defaat benen entre zamane woné ko ci écran bi ñepp gis message yim doon bindante ak jaburu jambour ci wax yu bon yu ñaaw yim ci wax bu jëkkeer je ko bert wer ko jëkkeer gi ñew taxaw comme place ndaw ci di bindante ak mom melni ndaw ci bindante mom mu wax yu bonam ba jëkkeer gi wo ko wax ko lu bon mu kubbe xey waw jëkkeer gi naan waw ñi ngi pardonner cheikh bi demb dafa am coup pirater compte melni legi ben talibim neena moy wote dal talibim ne moy wote di jéggelul cheikh bi ndax dafa am coup pirater compte facebookam di bindante ak jaborom waye lolu serigne bi neena mi ngi ci jéggelu legi danañ sécuriser wat compte bi neena sax legi ki nga xamne mo defon lu mel non police arrêté nako manam ki pirater mu ne compte ba doon bindante ak jaboru jambu diko doxal mu ne police arrêté nako xel nanguna lolu man man na ñoo pirater compte Oustad Alhadj Diop di joxe numéro numéro téléphone am xana kay man dama joxe sama numéro pour ndaw si man la bëgg am waye nek lay pirater compte jambu di joxe numéro wajori muy wax ak man te ci message numéro El Cheikh mo ci nek mo nopp mu ne dañu pirater compte waye xamna ni bobu jëkkat ji japp nako wax nako lu bon il faut mu ut kum reccento gaay tambalé woté señ baangi jéggelu waw légui ba ci mom ci interview bi mu def mom El Cheikh mi ngi ko ci wax nan dañu pirater compte am waji jëkkat ji koku bu rombon xawmu moy kan dañu wax waxu jëkkat ji xam nga ko xamoko ndaw si lañ wax ndax xam nga ko xam nga ko ta xam nga ndaw si da nga déggante ak mom téléphone fim tolni waji ndaw si ak jëkkeeram parce que ni lañu def ta El Cheikh moy cause bi amna yenen yu ma xam yu nekk ci souf yo xamne ni wax ko jotawul ma ngi xaar ba kenn mim ko pip rek ma genné message publié ko ñu xamne du dara yo man nga wax na yaangi jité yenente bi ak yaangi am talibi malaka ba nopi mëno muñ jaboru jambour day tassuyub jambour nan jëkër ji nan ndaw ci tassal ma takala yu kenn xamul lolu ngay woté wo ci biir diiné fi ni mais yalla ko wër bo nan pip rek ma publié message nit ñepp gis ko xamne do dara na ngeen ko mission Imam Al Mahdi lima ci waxtan len rek moma ci gëna neex té damay bëgg aduna yëpp doon sama témoin Sénégal même doon sama témoin parce que bare na zamane bi ñëpp ñu ngën dégg ci internet bi ñi ni Seydi Mohamed El Cheikh moy Imam Al Mahdi ñi ni no warul mëna doon mom may joxe ben éclaircissement dama wax ni ñi wax ñëpp ni man may Imam Al Mahdi bis buñu gisul yenen ci yalla Isa ibnu Maryam la wax wacc damas ñew julli sama gannaaw bu len nexé nañ ma wéddi buñu gisé lolu dañ ka nangu waxuma juddu ruhani yu dé dama ni ñi wax ñepp té ni ñom dañu gëm ni man ma yoré mission Imam Al Mahdi dama len di jox rendez-vous ni len nañu tok ba gis yenen ci yalla Isa alayhi salam wacc ci damas Isa ibnu Maryam ñew julli sama gannaaw bu boba ñom ñepp nañu gëm su lolu amul nañu wéddi mission Imam Al Mahdi du naxate ha wala dunyati shukran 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 shukran.